mi ngi ëbbali de mi ngi ëbbali de waxal nee na déjà doo fa ñëw. nee na 2 jours du ko toog du ñëw fa. xanaa daa am ñu koy surveiller. nee na dina ñëwoo fa. ci bi combat. non mujj la léegi mi ngi mujj de kaañoo Double Moteur quoi. Double saa ci kaañoo yu métti la nekk. mi ngi lay kaañoo yu métti Ablaye Mbaye. ah loolu yàgg na de. ci lamb. garab la ci kaw lay fekkante. garab la femme boo xam ne ndeysaan jaraloon naka ba kenam pour ma bañ a bëre Double Moteur. ndeysaan léegi bëri ngeen ana femme ba. femme bi mu ngi fi. léegi loo koy wax. mais moom mu ngi liggéey di fayam. waaw yow da ngay liggéey sa liggéey la. aussi dañuy liggéey di fayam. waaw. na dëgg day liggéey. mais saa yu ëbbali rek de. saa yu ëbbali dafa xiif xaw ma dafa gëmmentu xaw ma dafa sonn. am naa contacté ka jàpp. waaw nooy ñëwee sa dibiteri di xiif. le préparateur mystique Bambo mbër la woon léegi sëriñ la mu ngi koy expliqué. waaw Double bi kan ñëw na bëre. kii la kii kan la Bambo. la solution. Bambo. sa xarit baa ngi ni. waaw Double Moteur sans radiateur. sama patron la. waaw ci sa patron bi. 2-0. 2 nga wax de. non boo gisee mooy loo gis ñaar la quoi. waaw lépp loo gis ñaar la. mais yaa ngi mujj moom du ñaar benn laa doon. loolu code la quoi. code ci code loolu suñu côté parfait du ñoo ko xam. mais wul ma sàng ni waa ji nee na la combat bi bu ko yàq na nga fexe ba bul yàq lamb ji. na nga ñëw bëre si moo xam lu yàq ak lu yàq waaye. non moo ko wax mi. lamb ji mën da yàqu laa la. lamb ji la moo mën a yàqu nit ku dee. Modou. saa waay nee na lépp loo gis ñaar la. nee naa ma code la nag xaw ma nag luy loolu ban code. mooy code 2 bi sport exactement ko wax. jógee daw ba fële. waaw man nangu ne laa bañ a doon dayoo. nee na nga jóg daw ba fee mu xam ne lamb ji dina am mu nangu nga dalal xelam rek dalal xelam rek. bu dee looloo tax moo xam ne lamb ji dina am ne du ko xam ndax du ma ko def. kon da ngaa blessé ma xool da ngaa blessé. da ngaa blessé sa waay nee na nga bëre si de da laa fay. na nga ñëw bëre si baax na wax naa la ko de Modou sa waay nee na lamb dina am nga dalal sa xel dina ñëw bëre si ak yow. tubaab nag dañ ne semaine 203 dugg nga Bawol ñaari yoon su lay doom numéro 2 Demba Diop nga ko daane Kewel Iba Mar nga ko daane moom mii nag Bawol la. arène nationale laa koy daane. arène nationale. incha allah. nee naa ko dugg na Bawol daan na fa Kewel Iba Mar su lay doom numéro 2 Demba Diop nee na yow arène nationale fa lay daane. non loolu am wuñ ne la neuf ñëwagul la neuf des na di des na 2 semaines. waaw waaw lu ñëwagul tamit bis ba. kon jarul wax ju bari. non instant ci face. nee naa ko dugg na Bawol daan na fa Kewel Iba Mar su lay doom numéro 2 Demba Diop nee na yow arène nationale fa lay daane. non loolu am wuñ ne la neuf ñëwagul la neuf des na di des na 2 semaines. waaw lu ñëwagul tamit bis ba. kon jarul wax ju bari. non instant ci face wax lañ toll de. ndax amateur ni yéen da ngeen a yor bu ëpp quoi combat bi. dañoo yor ba mu ëpp. yéen ñaar da ngeen a yor bu mu ëpp foog ngeen jaay combat bi wax li convaincre amateur yi pour ñu mën a ñëw le 9. léegi loo bëgg ñu réew. non pas ngeen réew mais mën ngeen a wax neexal ndax lim la wax nii dafa rëy de. lu mu wax. bul yàq combat bi. ay combat bi loolu moom xam ne loolu da koy laaj question boobu moom nga koy laaj. ne ko loolu fu mu. mais loolu yow la ko wax man waxuma ko. waaw mais wax laaj nga ma ne la carrément lamb ji moom dee moo mën a tax du am dee. yàlla bu kenn dee. waaw. yàlla bu kenn dee. waaw bu benn mbër dee moom lamb ji mën naa bañ am. waaw. mais bu kenn deewul lamb ji day am. dee mooy tax lamb ji am dee te yàlla bu kenn dee. waaw loolu ay waxam la. Moussa dee moo tax lamb ji am. loolu ay waxam la rek. loolu ay waxam la rek. mais yow dañ laa jox information ne la dafa blessé wala. man daal wax naa li may wax moom nee na dina ñëw alhamdulilah.
amul leneen. mais dafa ñëw ànd ak Bambou la solution la àndal. bu ma kii si ay Bambou xaritam la. moo tax mu la double nationalité. day ñibbi. kon bu soobee yàlla dina ko delloo Guinée de dafa ko delloo di joxaat de. te keroog dalaa wax nag am na wax mu la wax ni la entraîneur nga bàyyi poids yi nga yëkkati nee nga contact dalaa jox ay leçon de morale la la jox de sax ndaw. moom baax na moom si kii bi la ma ko joxe woon mais sax laa koy joxe leçon de morale la jox keroog wakaam nee na nga entraîné te nga bàyyi li ngay def moom la wax de sax koy entraîné woo. non entraîné na mu dara damay tëri di nelaw rek. noo jëlee avance bu ma de te entraîné woo. entraîné na mu dara damay tëri di nelaw rek te bu ñëwee incha allah mooy jàmm sàmm. avertir na la ne la top 5 am nga fa place ndax dafa dugaloon Lat Dior ku dugal Lat Dior nag nee na doo bàyyi sax mu ndaw. moom xanaa moom Lat Dior rek la daan moom dafa yab Lat Dior sax. ak kii ndax moom lu mu wax rek na Lat Dior. wax na kii Abou Ndiassé numéro 2. waaw baax na garaaw. wax na Abou Ndiassé numéro 2. dugalaat top 5 man daal ndam moomu ñor te incha allah dinaa ko def. waaw yow moom instant yi moom ndam rek moo la arrangé wu. moo ñor ndax bi nga fi mujj fii da ngaa juumoon. waaw dama juumoon te damay ñëw rek. waaw instant yi ndam rek moom mais fi nga dal. ay dara. cey bu baax. su ma dal dara mbër la comme yeneen mbër yi rek dama koy préparé comme ni mu waree rek incha allah. kese la dama koy pare comme ni mu ko daan pare yeneen combat rek. mais cin bokkul safin mbër yëpp bokkuñu de. cin bokkul safin nag moo tax li ma daan indi bu soobee yàlla day yokk du wàññeeku. ah da nga yokk daal. soobee yàlla. waaw kon baax na xaaral ma xaar. loolu mooy am bu soobee yàlla. xaaral ma xaar yow du moteur loo bëgg wax yow xaaral ma xaar buuba yàpp. ne ko 10 kilos yàpp la gars yi commandé. non non mujjee moom commandé wul yàpp moom. mujjee du lekk sa yàpp muuru da nga lekk yàpp. mais bu ci defee ay xar bu xuuba nag non mu def billahi non bàyyi wàcc sa bàyyi ko ñoom gin bu yow ak sa gars ñoom Moustapha ana Moustapha ñëwul Moustapha nga koy bàyyi mais yow lekk ci yàpp lu mu wóorul de 10 kilos ah 10 kilos ndawal waaw 10 kilos ñaar la ci xaalis 70 000 ca borom di man diwteer bi waxoon nga ma naa ñëw rees ba sonn man moom boo ma joxee yàpp ma lekk mais muru jam yi boo ko joxee yàpp du ko lekk xam nga ne ah mu jati bi rek yow isaan yi mu jë gisul leneen lu daan la rek la bëgg moom nee na laa mu gis ko lu daan la dem Bisiaw dafa lekk jën. Bisiaw waaw baax na nekkal fii di tapas mu jën nii rek laay boo ko merloo fii Bisiaw wax nga waroo faa dem ndax dafa jege yow ma ne ko waaw képp koo xam ne yaa ngi ci làmb ji nekkul yow yaay yàlla da ngay wax rek yàlla di nangu say wax. nee na daal moytul nga demaat vaar. non man ñaari yoon lañ ma yóbbu vaar ñaari yoon la. baa du ñett. déedéet ñaari yoon la. ndax da nga nekkul lu mën a xew ndam ngay génnee arène nationale. ah déet. loolu nga ko wax de. mais xam nga fekk naa de loolu nga wax. waaw xam nga nit. waaw xam nga nit mënoo jàppale say xarit nga koy ñaanal yàlla defe déedéet mënu nekk. dañuy ñaan ci yàlla moo xam luy xew suba. yàlla ñu yàlla may ndam le 9. point. waaw. mais kii confiance bi waxee nii moom soriwul ay yenn sëriñ yi bàyyiwu leen xel la wax de. non loolu waxu mbër la rek gëmmu ko sax moom parewut sax yow gis nga ñaari mbër yi gis nga seen état. gis naa leen mu ci am doole la am. yàlla xam am doole dafa pare. adversaire bu pare ngeen di bëreel. parewul yàlla xam na parewut. Modja Ndiaye. barki sëñ Bamba parewut. lu tax ngay wax fii turam ak santam ni. wallaahi parewul. ci nan la parewul. non xam nga moom dafa benn wax boo xam ne nii loolu dama jàpp ne moom day toog les place yu yàlla mais moom kenn mënu ko tere ba du lu mu bëgg a def moo diggante ma duwul ma def benn ñaankat mënu ko tere ba du. non waxul yëpp ñaankat yi ne ci làmb ji la wax de. ñëpp waaw mooy ñaankat. yéen ñi ne ci làmb ji la wax yéen ñaankat yi indi mbëri la wax ñaankat yi. boolewu ci yeneen ñi de. ñaankat yi nekk ci làmb ñoom ñooy daan rek. mais am na ñeneen ñi ñaan te nekkul ci làmb. xam nga àdduna gis nga nit booy wax yow waxal ne tey sa diggante adversaire wala sa kii wala sa diggante. Bambou la solution nag tey moo indi nee na patron la indi double moteur. mu ngi nii toog mais nag dañ koy bàyyi rek mun yow ak ñi ñuy seetaan maa ngi lay bëggee bu baax. maa ngi lay ziar bambara bi. di lay fay. mbokkam yaay anti. mais sànq sa adversaire seen adversaire daa am lu mu leen dee nee na. na ngeen fexe ba ñëw bëre si. nee na bu leen yàq làmb ji yaa ko dégg. dégg naa muy wax loolu. da ngeen a bëgg a yàq làmb ji. waaw xam nga lay xew suba yàlla rek moo xam. waaw Double Moteur mosul yàq làmb. Double Moteur bëri na carrière am ba mu sosoo ba léegi mosul yàq làmb. ndogal nag bu ñëwee ñëw na. ndogal bu ñëwee rek ñëw na maanaam ci bële siiram Mama Lamine kii foo la sukkandiku. te Double ndogal dafa ñëw. non Double tane na bu yàgg. lépp ngi baax. Double tane na. ah sa adversaire est-ce que jurul ay écho. écho yooyu rek kon baaxul kon. mais lu mën a xew la 9 di ngeen ñëw. si kàttanu yàlla bu ñu yàlla rayulee xam nga yàlla moo
moo xam luy xew suba ñun xamuñu luy xew suba. yàlla bu leen yàlla rey kon. waaw bu ñu yàlla reyulee bu soobee suñu borom dinañ ñëw. incha allah mais confiance bi mu di dégagé yow tëral la yow Bamboul. non loolu yëfu mbër la gis nañ ko ci làmb. làmb dafa toll fenn foo xam ne maanaam nekkutul ay dégagé confiance déedéet da ngay ne tekk woon la yoon bi. man de damaa dégg wax sax benn wax ne yow sax yow mii sax bu la neexee nga wut sa morom marabu yi nekk ci. làmb ji micro bi waaw. dafa ne mara yi nekk ci làmb ji yëpp. waaw amul ku ko mën a tere ba du daan Double Moteur moo ko wax. waaw daan na yow na nga wut sa morom marabu yëpp ñëw sot ko moom nee nan ko sot loolu la wax dafa ne. non loolu daa mel tiital la leen ba déedéet moom moo ko wax. daa mel da laa tiital li mu wax. non loolu du ma tiital xamul tax man yàlla rek laa wóolu moom moo ne bépp ñaankat bii nekk ci làmb ji ak foo mënta nekk ñëwal nga jàppale Double Moteur lu mu bëgg a def kenn mënu ko tere ba du daan Double Moteur moo ko wax sa kanam yow. waaw fekk na. ba pare daan na yow nga yaa ngi waxati. ba du la yóbbuwaati vaar nee na yow yóbbuwoon na la vaar ba du la yóbbuwaati vaar nga ne ko lu mën a xew. ETDR établissement Touba Darou Rahman ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee liggéey bu taaru lool te am qualité lool ñu dëgmal nag liggéey bu yees mbokk mi déglul li travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee mbokk yi bu ñu jógewee foofu nag dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour defaraat ko ba mu gën a baax def ci ay étanchéité de dernière génération def ci peinture yi gën ci peinture yi ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor militaire de Bargny bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux mbokk yi fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tegee ci suuf si da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu ndax dañuy dem Ñàkkurab dem Diamniadio dem Golf construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee ci këru dernière génération yi fondation yu mucc ay liggéey ko ba mu gën a baax liggéey ko ba mu maasee ak jamono li commencé ci fondation coulage ba ci finition yi établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yem. ETDR établissement Touba Darou Rahman travaux de bâtiment BTP génie civil fourniture de matériel prestation de service ñun ñoo ci toog bëgg ñu soxlaa nag mën ngeen ñëw woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ETDR accessible na pour ñëpp suñu adresse mi ngi fii ci Pikine ci Technopole bi ci yoonu arène nationale villa numéro 406 ETDR moo lay aar sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg kon nag gars yi daw leen gaaw songu ji ETDR ndax nag moo fi ne